5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm ci xibaar Sénégal amul yoon doxaluñu yoon loolee nag du say kaddu yenn ci Sénégal yi la ginnaaw bi nga xamee ne rek gis nañ ki nga xam ne moo di Samba Ka tiktoker bi nga xam ne rek moo fi génn rang muy gaaw moom mi nga xam ne rek ni ki fan yi ñu ko daal di teg loxo foofee ca Linguère ci ak sàcc goo xam ne rek doon na ko def moom Samba Ka borom rang muy gaaw ñu téye ko daat koy daal ñaari ati kaso ñenn ci Sénégal yi nag andi ay photo yoo xam ne ña ngi koy montage ki nga xam ne rek moo di Samba Ka moo di Mame Mbaye Niang mi nga xam ne rek niki démb lañu ko wóolu ci coow li nga xam ne rek moo dox ci digganteem Ousmane Sonko mu di 29 milliards yi yenn ci Sénégal yi jamono ji nag ñu ngay montage ay photo mu di Samba Ka ak ki nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang jël photo Mame Mbaye Niang def ca 29 milliards jël photo Samba Ka def ca 75 000 francs di ko méngale di wax ne rek ki nga xam ne rek moo jël 75 000 francs yi dañu ko daal di tëj ñaari ati kaso ki nga xam ne rek moo jël 29 milliards yi nag kenn defu ko dara kenn téyewu ko loolu nag di tekki ne Sénégal amul yoon loolu nag du say kaddu yenn ci askan wi nga xam ne rek ñooy commentaire ci photo yooyu nga xam ne rek dañ koo montage moom nag jamono ji nag nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang nag taxaw na temb rek pour Ousmane Sonko andi ay preuve ci li nga xam ne rek mi ngi koy jiiñ mu di 29 milliards yi ki nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang nag ma nga wax ne Ousmane Sonko bu fekkee rek indi na rapport bi nga xam ne rek mooy wane ne am na benn preuve boo xam ne man dama jël li nga xam ne rek moo li may tuumal la kon dinaa dem tëdd sa koso ba. Mame Mbaye Niang daal jéem taxawoon na dëggal boppam di wax ne Ousmane Sonko bu fekkee rek dafa yor li nga xam ne rek moo di ay preuve ci man bu ko indee rek dinaa dem tëdd ca koso ba ginnaaw bi nga xamee ne rek daan nay génn ca biir tribunal ba ngir ñibbi ca këram la ko daal di xamle ñi nga xam ne rek ñoo di taskatu xibaar yi ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko mi nga xam ne jamono ji Sénégal yu bëri moom lañ bëgg a fal li nga xam ne rek moo di président 2024 bu Ousmane Sonko rek jamono ji rek lu mu def Sénégal yu bëri di ko toppandoo ba dem rek moo ci mujj fa fekkee cité kër góor gi ginnaaw bi nga xamee ne rek génnoon na di doxantu yor ab bal di tël Sénégal yu bëri di ko toppandoo ku nekk rek wut sa bal di tël ñu gisoon ko rek mu toog ak ñaari soxnaam ku nekk di ko toppandoo ñu gis ko rek mu yor ab vélo di ko dawal ku nekk di ko toppandoo ñu gisoon ko rek mu weq Sénégal yu bëri di ko daal di toppandoo mu nekk loo xam ne rek moom rek moo ko daal di am ci Sénégal moom Ousmane Sonko mu def rek Sénégal yu bëri di ko toppandoo mu nekk loo xam ne rek jamono ji moom rek moo ko amagoon ci Sénégal ci ab politicien boo xam ne day politique lépp lu mu def rek Sénégal yu bëri di ko daal di def wala kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. mbokk yi dund gu neex dafay ànd ak xol bu féex yaram wi di féex xol bi di féex ngir nga mën a dund taw féex loolu lépp soo ko bëggee nag da ngay seeti Serigne Diop borom kurus gi Serigne Diop borom kurus gi soo ko seetee doo ko rek ci benn yoon Serigne Diop borom kurus gi moo xam da nga am faru rab wala coru rab gaawal gaaw jokkoo ak Serigne Diop borom kurus gi lépp tege ci alxuraanul karim lépp lu muy ñaan ci alxuraan la ko teg moom Serigne Diop borom kurus gi waaye yemul foofu de Serigne Diop ak ndomba gi Serigne Diop ak ndomba gi kii maan dëgg la ma ne ko ndomba gi xanaa moom du ndomba kese mu ne ma ah kay ndomba dong la ndomba gi dafa garaaw ndomba la goo xam ne boo ko takkee maanaam lépp loo xam ne moo nekk ci sa kanam ak ci sa ginnaaw lépp dala koy aaral moom ndomba gi ndomba ko garaaw laa lay wax nii ndomba goo xam ne kiimaan dëgg la waaye Serigne Diop borom kurus gi ba tey yewul foofu indi na ay jaaro yu kiimaan jaaro yoo xam ne jaaro yu yéeme laa lay wax nii jaaro yoo xam ne ñu ngi koy wax aadama moo xam da ngaa bëgg ku la ñaanal ci cat bayre place bayre boo xam ne foo jaar ñëpp topp la bayre bu yéeme bayre bu kiimaan jokkool ak ki nga xam ne moo di Serigne Diop borom kurus gi soo jokkoo ak moom doo ko rek ci benn ñoor li ci gën a neex mooy foo nekk ci biir réew mi ak bitim réew jokkool ak moom ci téléphone mu seetal la wax la li nekk ci yow mbokk yi nag nit ki bala nga koo xam faaw nga jëflante ak moom te jàpp naa ne ku jëflante ak moom doo ko rek ci benn yoon gaaw leen gaaw fekk fa mu nekk ci Dakar wala ci Touba bu dee ci Dakar ma nga ca Parcelles Assainies unité 7 en face pharmacie Moustapha Tall bu dee ci Touba nag ma nga foofee ci arrondissement Ndam en face poste de santé jokkoo leen ak moom gaaw ci numéro téléphone bi 77 139 44 65 77 139 44 65 bis boo leen jokkoo ak moom di ngeen xam ne aduna baaxoo coow rek waaye ku wér ku ne xam na kala man